bordel. Gaye jerejeuf ñu ngi leni gëreum ñu ngi leni sante di ngeen ma may ma ñëk waxtaan ak yeen lo xamne du guddu suma paré dina waxtaan tuuti ci kallama nasaraan ak communauté internationale ak presse étrangère bi fi nekk it ndax bari nañ fi su ngeen ma maye tuuti rek calme parce que message bi dafa am solo kon ma ngi leen di ñaan tuuti dal rek wax ji du guddu xam ngeen li tax wax ji du guddu sama frère Barthélémy Diaz danaka teunk na wax ji nekatuñu ci jamono ay discours yu guddu jaruko lenn rek la leni laaj lima leni laaj moy ndax paré ngeen pour xex lima laaj dama ko jaarale ci ñi fi teew rek waaye maa ngi koy jàllale ci l'ensemble du peuple sénégalais rawatina yéen la jeunesse tey ñi fi nekk échant ñi fi nekk nii tubarfakala maasàllaa ñépp xam nañ ni ndaje bu mel nii bët musu koo gis ndakaaru waaye dama ne ñi fi nekk nu ñu bëri bëri benn échantillon bu ndaw lañu ci les millions de sénégalais may laaj nag laaj leen ko laaj ko sénégalais yi ànd ak ñun ñëpp te nekk fépp ci sénégal ak ci bitim réew ndax pare ngeen pour xeex xam nga su ma gisee su ngeen gisee ma laaj laaj bi dama bëgg ngeen xam ni bii paa xeex bi suñ ko tàmbalee amatul dellu gannaaw te du jeex lu dul Macky Sall abal nañu moo tax bu dee parewuleen da ngeen ñu naan parewuñu ñu teel a teg mbir yi bàyyi Macky Sall mu def li muy def waaye bu dee pare ngeen man ak yéen a ci yem suñu bakkan nañ ko tayle gis ngeen fii amatul luñ fiy dissertation ci Macky Sall respecté wul sénégalais faalewul sénégalais Macky Sall du gor Macky Sall du naxante moo ko fi jële amul kenn Sénégal du kilifa diine du mouvement citoyen du parti politique du mag du ndaw amul kenn ku Macky Sall respecté faalewul kenn bëgg-bëggam moom ak soxnaam ak doomam ak ñi ànd ak moom loolu rek la xam jàpp ne ni keneen ku dul kooku ku mu mën a tër la rendi la fees la jaay yàpp ba wala mu séddoo ko moog njabootam toog jàpp njàmburam moo tax ku mel noonu yàgg naa leen ko wax rapport de force la Macky Sall xam bu ñu xeexul ak Macky Sall ñun ñii ñëpp Macky Sall dina jaar suñu kaw moo tax nag bu dee pare ngeen pour xeex bi na ngeen xam ni bii paa buñ ko dooree amul tàmmoor amul dellu gannaaw
Ta xex bi nak ay niveau la ay degré la premier degré bi xam nga men boy moy ban moy dem len bindu ju ci liste électorale yi parce que tapalé yi muy def yépp pour bañ ndaw ñi dem bindu ci liste yi la néna 1 mois la koy def waye bo calculer ba ci bir matul sax 24 jours ndax bo génné dimanche yi génné fête yi matul sax 24 jours motax bu len tok ba dernier moment ngeen di jog buñu né ubbi nañ ko suba dama bëgg fepp fuñu bindo mu ñuul kuk ak ay nit ndaw ñu fess fa delu dem bindu ji moy premier degré xex bi deuxième degré xex bi moy Macky Sall néna amna ño xamné duñu doon candidat fi en 2024 xam nga suñuy wax xam ngeen man mi di wax ak yeen ba fi ñu taxaw ni on est à 11 mois d'élection présidentielle ba fi ñu taxaw ni candidat la waye saw mag gi tok di Khalifa Sall Macky Sall jaayon nako doole 2019 nekul candidat mané len Khalifa Sall day doon candidat parce que dootu ñu nangul Macky Sall muy tan kan moy dem election ak kudul dem Macky Sall neena te yaakaaru ludul justice magistrat yi mo waxat len ko magistrat yi moy tu len sen bop parce que réalité politique yalla def ko ay millions de sénégalais top ci yow ben magistrat nga ne may dem tok sama keur mo xam Macky Sall da la jox khalis wala da la jox promotion wala da la xoxatal nga ne man may téré ki nek candidat bu koku nekul candidat yow sa nek ci rew mi dina jafé bu newul candidat sa nek ci rew mi dina jafé magistrat yi momu len sénégal kenn du fi nek na len ragal len yalla parce que xamulen ko sen yon newu ci waye comme nak da ngay ni jay ni so waxé ñu né force restera à la loi. La loi est la loi du peuple que vous êtes. Donc force restera au peuple sénégalais. Man de na len wax man Ousmane Sonko. Dama décidé xex. Lu xex bi laaj rek dina ko def. Lu mu laaj dina ko def. Xam ngeen président Khalifa Sall bi mu tollé fi ma tollone dafa bëggona won sénégalais ni mom homme d'état la bëggone sénégalais ni mom républicain la bëggone sénégalais ni mom dafa gëm institution yi ñu taxañ ko laxas ko justice jaay ko doolé ñu téré ko mu nekk candidat motax mané len man institution Macky Sall faalé wu mako république Macky Sall faalé wu mako justice Macky Sall faalé wu mako parce que ñom ñoy les hors la loi dans ce pays ñom ñoy les hors la loi ñom ñoy jël la loi jël les institutions jël la république mettre ko au service d'un parti politique d'une famille et d'une personne motax farata la ñu xex ñoñu ak xex bi lu mu laaj ñu jamarlo ak ñom farata la motax mané len sama discours du wessu lolu de les hypocrites yi tok fele na nitu fitna lañu